سورة النبأ xibaar ba. بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla yërëmaakoon bi jaglewaakoon bi. عما يتساءلون ci lan lañuy laajante. عن النبأ العظيم ci xibaar bu rëy ba. الذي هم فيه مختلفون ba nga xam ne ñoom dañu ca wuute. كلا سيعلمون déet dinañu masa xam. ثم كلا سيعلمون topp déet dinañu masa xam. ألم نجعل الأرض مهادا ndax defunu suuf si mu di laltaay. والجبال أوتادا ak tundi doj yi ñu di ay jën. وخلقناكم أزواجا nu bind leen ngeen di ñaar. وجعلنا نومكم سباتا te nu def seeni nelaw di noflaay. وجعلنا الليل لباسا te nu def guddi gi muy càngaay. وجعلنا النهار معاشا nu def bëccëg bi muy wutukaayu dund. وبنينا فوقكم سبعا شدادا te tabax ci seen kaw juróom ñaari asamaan yu dëgër. وجعلنا سراجا وهاجا nu def ab lamp bu leer jant bi. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا nu wàcce mu bàyyi ko ci niir yi ndox mu bari di sottiku. لنخرج به حبا ونباتا ngir nu génnee ci ay pepp ak i gàncax. وجنات ألفافا ak ay tool yu naat. إن يوم الفصل كان ميقاتا wér na ne bésub teqale ba nekk na lu ñu wutal waxtu. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا bés ba ñuy wol ca bufta ba ngeen di dikk di ay mbooloo. وفتحت السماء فكانت أبوابا ñu ubbi wunti asamaan si ñu daldi nekk ay wunti wunt. وسيرت الجبال فكانت سرابا ñu doxloo tundi doj yi ñu daldi nekk pënd.
إن جهنم كانت مرصادا wér na ne safara nekk na di fuglu للطاغين مآبا ñeel ña bew ab delluwaay لابثين فيها أحقابا dinañu fa sax ay jamono yu yàgg لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا duñu fa mos ab sedd waxantumala ak naan إلا حميما وغساقا ludul ndox muy bax ak dët جزاء وفاقا muy pey gu dëppoo jëfi boroom إنهم كانوا لا يرجون حسابا wér na ne ñoom dañu yaakaaruloon ne dinañu natt seeni jëf وكذبوا بآياتنا كذابا tax ñu weddi woon sunuy laaya weddi bu fes وكل شيء أحصيناه كتابا waaye lépp lu nekk takk nanu ko muy lu ñu bind فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا na ngeen mos nag mbugal mi dunu leen dolli lu dul mbugal إن للمتقين مفازا wér na ne ñeel na ña ragal yàlla ak texe حدائق وأعنابا ñu nekk ci ay tool aki reseñ وكواعب أترابا te am ay njagamaar yu maase وكأسا دهاقا ak i kaas yu fees dell لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا duñu fa dégg waxi caaxaan walla ay fen جزاء من ربك عطاء حسابا muy pay gu jóge ci sa boroom mu di ak may gu ñu baril nattal رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا mooy boroom asamaan yi ak suuf si ak li nekk ci seen diggante di yërëmaakoon bi duñu mën a wax ak moom يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا bis ba nga xam ne nguuga Jibril ak malaaka ya taxaw nañu def sàppe duñu wax lu dul ku yàlla yërëmaakoon bi jox ndigal te mu wax lu jub ذلك اليوم الحق
فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا boobu bés mooy bésub dëgg ba kon ku mu soob na daldi jël yoon wuy dellu ca boroomam إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا wér na ne nun noo ngi leen di xub ci mbugal mu jege bés ba nga xam ne nit ki dina gis la ay yoxoom defoon te yéeféer ba dina wax aka neexoon ma nekk suuf